moom États-Unis ak ñii ak ñi ci topp suñu naa mbokku naar yi seen immeuble yu bari day wàcc fii ci Sénégal dafay des yoo xam ne moom it day wàcc. gis nga système boo ci gisul sa bopp da ngay créer système bi nga xam ne xoolal loolu moo xew ci xale yi ngay gis fii ñuy génn di dem Espagne vraiment duñ leen encourager dañ koy ñaawlu waaye kenn mënu leen tey parce que lu tax mooy système bi ñuy dund gisatuñu seen bopp ñoom dañu bëgg système boo xam ne dañuy dem mën a liggéey léegi système bi ñu ne mënuñu am liggéey léegi ñu bàyyi ko fi dem uti fa nga xam ne liggéey nga fa li ci def seen ñoo nekk ci c'est très discutable. yàlla na yàlla dimbali ba dellu si leen seen xel ak yëpp yàlla doole ñu ba réew mi yàlla mën si def xéewal ak naataange mais affaire bi doon la demee léegi nag ñun demuñu ñu ngi toog waaye système bi dinañ ko dandal tuuti ut suñu système bopp pour jéem a xool boo xam ne saa waay coow du jib parce que da nga ko teg ci loo xam ne lii wax dëgg yàlla waaw yaa ngi si sa intérêt donc loolu mooy affaire bi. léegi kon li ma doon wax fii ci portefeuille bi noonu la demee gis nga lii bu ñu ko tegee les jeunes te dinañ ci jëm parce que li ñu leen di expliquer nii dañ ci ànd di waxtaan pour indi ay solution mais ci kàttanu yàlla dinañ ci jëm bu ñu ko dérouler mais réew mi dafay changer c'est-à-dire chaque jeune fa nga toog tey boo amoon benn portefeuille 100 clients 100 personnes te 100 personnes yu du dara ay nit la yoo xam ne dañ lay jàppale parce que ñun bu ñuy développer idée boobu ñu ne ñun ñooy mobiliser wu pour l'emploi des jeunes mais buñ ne mobiliser wu du question da ngay dem di manifester wu déedéet dañuy mobiliser wu ci suñu portefeuille parce que ñun ñooy fay donc man comme man maay fay maay jënd mburu maay jënd lii maay jënd lële dañuy indi beneen système boo xam ne bu may jënd damay def un acte militant jënd bi may jënd rek mais damay mel ni damay voter parce que maa ngi jëndal koo xam ne man sama jarbaat la ak yooyu li may jënd d'accord pour man la mais moom dina am buuñaa boo xam ne dina ko profiter mais loolu moo koy permettre mu am réserve moo koy permettre mu am épargne boo xam ne suba mën na am 200 000 pour démarrer business am mais deuxièmement loolu muy def am 100 clients mu ngi taxaw ci application bi di gis marché bi nu mu demee loolu mu ngi koy jàngal gis nga étude de marché ba ma la doon wax na la njaatige au lieu que man ñëw di la jàngal business plan ak yooyu déedéet lu mel ni laa lay indil nga gis soble naka lay jare ceeb naka lay jare ñaata lay jar ak fan lay jare sa clients yi rek yow portefeuille bi nga yor rek dafa lay jàngal loo xam ne yaa ngi commencé doon un agent économique bu taxaw te loolu la ñu soxla boo demee ba ci biir nga xam ak yeneen yoo xam ne dañ la koy teg mais lépp ci biir li nga xam ne sa way mooy lu concret on n'est pas dans la théorie noonu la affaire bi demee defe naa leer na bon léegi gars yi damay gaawantu comme ça jeexal après ñu dem ci question yi quoi comme ça vraiment def affaire bi léegi groupe jeune Projeune 2024 locaux pour capter les opportunités mooy loolu mooy gis nga li ma leen wax nii ci portefeuille yi mooy tey bu ñu amee benn projet bu nekk Thiès nga am fa 100 jeunes mbaa 200 jeunes ku nekk am fa 100 clients mbaa 50 clients c'est selon mooy Thiès rek am nga fa tey jii benn portefeuille client de 10 000 suba supermarché bi nga xam ne da ngeen koy financer foofu suba boulangerie bi ngeen fay def suba boucherie ba ngeen fay def suba supérette ba ngeen fay def dafay am client naturel maanaam dafay sukkandiku dafay toog ci benn portefeuille client yoo xam ne ñoom ñoo koy gàttanuy ñoo koy dooleel mooy tax suba sa jàmmaarloo ak Auchan du metti mooy tax tey jii sa jàmmaarloo ak ñeneen ñoo xam ne dañu ñëw pour mën a nduliñ la du metti parce que dañ ko articuler fii investissement yaa ngi nii de l'autre côté dañu am leneen loo xam ne moo jàppale nit ñi bu ko defee investissement yooyu mën a ñoŋ loolu mooy affaire bi te dañ ko def Thiès noonu lañ koy defee feneen def ko ñeneen waaye léegi beneen affaire bi mooy lan xam nga maa ngi leen di wax brique mbaa di leen wax aglo waaye léegi tey jii ña nga xam ne ñu nga dëkk Bambey ñoom ñu doon seen groupe Projeune Bambey conseil départemental bi war a def foofu benn tali pavé mais yéen dafa ngeen ne yéen ñooñu ci lëkkaloo comme la ma leen di wax taxawal seen bopp
ci juboo gi ngeen di juboo ak structure locale yi nga xam ne ñoo nekk foofu partenariat dafay am ba nga xam ne gis nga lépp lu ñu war a def foofu ci pavé ci yéen la ñuy jaare mbaa yéenay recommandé fi ñu ko war a def bu ko defee gis nga mairie bi bu jëndee ñooñu mu ngi leen di dimbali yéen au lieu que léegi mu ne mairie bi ñëw di def ay aide di leen ko jox les jeunes au lieu que état bi ñëw di def ay aide di leen ko jox mu ngi leen di jox ci benn pourcentage boo xam ne ci marché yooyu loo xam ne xoolal dañuy jënd briques yi fay waaja nga xam ne moom mooy usine bi ko liggéey fekk ne usine boobu yéenay les commerciaux yéenay ñi nga xam ne maanaam yaa def drop shipping ak usine boobu xaw ma ndax comprendre nga li ma wax bu ko defee état bi bu fayee yow dafa am luy ñëw sa gafaka kooku mooy ndimbal bi nga xam ne moo ëpp doole parce que ndimbal la boo xam ne dañ la ndimbal liñ naan loxol borom dañ la dimbali parce que yow yaa jóg yaa dem uti portefeuille yaa ñafe ba nga xam ne tey jii ristourne boobu mën a ñëw sa poche kooku moo gën état bi tey jii ñëw di la jox 60 000 80 000 naan kaay ma finaliser sa formation te defoo dara foofu di nga mën a xoolal da ngay fier sax ci sa bopp parce que yow xam nga ne mais da nga amal njariñ réew mi te li ma la wax ne la tey jii dama bëgg emploi am ci réew mi richesse am ci réew mi yéen les jeunes ni nga xam ne moom ngeen ñëw doon doole ji te doole ji jaaxal ñëpp doole jooju nag dañuy ñëw def ko muy doon doole joo xam ne dafay jariñ seen doole pour mu jariñ nii la mën a demee xam nga yéen a ngi taxaw ñu ne amul leen liggéey yéen a ngi taxaw kii léegi nag doole jooju dañ koy suppali ñu xool yéen lan mooy seen am-am moom laa la wax fii ci portefeuille client te gis nga buñ ko doxalee ñu teg logiciel bi ci lu dul dara say client dafay ñëw nii sëpp loolu chaque jour nga gis ñuy dépenser xaalis bi dugg ci yow na ngay toogee di def boutique en ligne affaire bi du dog ngay gis sa compte mu yéeg bu dee dollar ngay liggéey mbaa euro bii CFA ngay liggéey te da ngay liggéey loo xam ne pour sa dëkk parce que supermarché yooyu dox ay nit ñoo ko bay depuis waalo dem jël ak pël mbaa jaar mbawoor mbaa jaar lompul ñoo ko liggéey def ci seen doole seen ñaq seen alal yow yaay ki nga xam ne yaa taxaw ne man dama koy jaay lan moo ëpp loolu ci gratification te dañuy indi beneen xar kanam suñu koom-koom parce que koom-koom la boo xam ne dafa tëdd ci lu leer dañ ko articuler koom-koom buy dund c'est ça l'affaire. Bon, alors, les opportunités des territoires respectifs. Ok, dynamiser la cartographie du marché. Waaw gis nga boo leen demee ba nga xam ne dem ngeen ku nekk am sa portefeuille client gis nga portefeuille bi day doon benn portefeuille boo xam ne mooy portefeuille Sénégal sànq xam nga maa ngi leen di wax analyse de sang ak analyse leneen analyse mooy dañuy jël deret ji ñu analyser ko pour mu mën la jàngal affaire yi kii mais xaalis bi boo ko analyser daf lay jox jàngal la ci koom-koom bi nga xam nu muy tëddee yan gox la koom-koom bi ne ñan ñooy joxe kii fu mu dëkk dugg na fi génn fi mais loolu yéen les jeunes yéen a koy téye ci seen téléphone te boo leen ko téye loolu li ma leen doon wax rek donneur d'ordre paasewul loolu da ngeen di am doole réyil doole économique foofu boo fa dooree gis nga boo jógee kenn du la attan parce que li nga am ci xam-xam ci économie dafa yéeme parce que dañu nekk ci àddina boo xam ne c'est les informations ñoo am solo te yow am nga information yi parce que boo xoolee rek ci clients yi nga xam ne ñoom ngay suivre ñuy say clients muy 50 mbaa 80 clients xam nga seen comportement d'achat xam nga fan nañu dëkk tey bu ñu ubbee léegi fii benn fast food seeni clients ak fa muy dem ak yëpp xam nañ ko buñ ko tracé léegi par GPS xam nañ foo ne mën nañ la livrer léegi Charles mbaa feneen kuy jaay leneen xam na naka la lay adressé gars yi nañu liggéey nañu gën a xoolaat mbir yi nañ ko teg ci yoon nañu gën a indi xam-xam ak xarala nañu bàyyi yàccaaral bi te ànd ci loo xam ni saway du suba du gannaaw suba léegi la duy naaw maa ngi leen di ziar bon affaire bi xaw ma ndax je sais même pas si c'est mu ngi nii on crée un système qui nous ressemble moom la wax de mooy affaire bi lii daal moom mooy conclusion bi on crée un système qui nous ressemble li ma la wax fii mooy loo xam ne moo ñu wuyu parce que problème yi
kenn du ko régler avec du vieux comme li ñuy wax quoi c'est-à-dire ñu ngi woon ci leneen bon non il faut ñu indi ay solutions yu bees ay taxawaay yu bees yoo xam ne moo ñu ci mën a génn. alors maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di kontaan ci ànd bi comme li ma leen wax rek lii lépp waaw sotti ci def si passé wul li ma leen doon wax ci jamono que tey ñu war a ànd pour indi ay solutions pour les jeunes si lay communiquer maa ngi leen di ñaax les jeunes ngeen gën a surtout dem ci les liens d'inscription ngeen bokk pour jeunes yéen ñi nga xam ne yàlla may na leen ci réew mi ñëw leen jege si ñu ànd ak yéen ñu indi ay buntu yu bees pour liggéey réew mi mbooleem compétence yaa ngi fi am ngeen ay avocat am ngeen ay notaire am ngeen ay banque yàlla def na fi sutura mais jàmbaar gis nga yooyu yëpp buñ ko boolee teg ko mais ndóol daf fi war a dàqu gëm-gëm la te boo gëmee nga yëkkatu ko ci def ko ma ne moom laa gëm que lii dafa doon loo xam ne bunt pour ñu régler vraiment tous les problèmes d'emploi de ce pays ñu dem ba ñii waa sous-région ñëw foofu di kaajee pour mën a am liggéey bu ñu def ñu ngi koy def gaa mais tey jii loo xam ne moo gën a juboo ak Macky dégage trop de théorie il faut pratiquer waaw loolu di dëgg la il faut vraiment pratiquer bonjour bool juif libanais chinois ne font pas de théorie dëgg la de y a pas de théorie ça c'est très vrai Macky bon léegi non Macky dégage moom tuddul Macky moom Macky dégage la tudd alors comme quincaillerie comment je veux faire waaw comment je peux faire pour investir waaw dafay laaj comme quincaillerie waaw mais investir ça dépend ci li nga am jàmbaar bu fekkee ne quincaillerie nga jël mais quincaillerie ku dekk ak li nga am développer sa épargne fa nga toll moom ngay demee am na quincaillerie yoo xam ne xoolal taabal la ñu commencé di jaay clé pile ak waaw maanaam ay accessoires yoo xam ne yu yem waaw mais loolu doorte la boo xam ne moo ko may xam-xam moo tax mu xam quincaillerie bi ak nit ñi nii ñëwee di ko laaj bu ko defee muy dem di xam di jënd di dem di jënd ay déliants di commencer jënd ay fournitures pour les menuisiers parce que ay menuisiers ñoo ko jege mbaa boog bu fekkee ne foofu menuisier amu fu mu ne bon fii ay plombier fi ne marché baa ngi nii mën nga door ak lu ne lii bon rek mooy bañ a toog mooy toog vraiment. alors Balde Design asalaamaaleykum je suis Abdoulaye Balde du Sénégal Abdoulaye ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar vraiment Mbaye Thiaré maa ngi lay ziar bu baax kontaan nañu Ahmed Bey ñu ngi ziar yaayu sëñ Saliou mais ñu ngi kontaan bu baax quoi Thiaw Mourchid merci papa jërëjëf yow tam Thiaw Mourchid xéwal ci yow le basketteur salut waaw maa ngi lay nuyu Serigne Diol à partager le live merci beaucoup Serigne Pape Gueye 247 maa ngi lay ziar. Babacar Sakho kontaan naa vraiment fi la ëppee jàmbaar ñu ngi kontaan bu baax Babacar Sakho billaay kii lay topp waaw yàlla na yàlla def lépp di njariñ rek waaw yàlla moom rek moo yoon njariñ ci mbaaxam partenariat gagnant bravo monsieur merci beaucoup Touba Branding maa ngi ziar de vraiment kontaan nañu voilà waaw kii Maxu dafa wax mu ne ce logiciel peut être développé par des jeunes sénégalais mais loolu laa leen doon bëgg a wax en fait li ma leen wax nii yëpp c'est-à-dire amul dara comme li ma leen doon wax gis nga ci njaal benn dama leen wax ne leen partenariat bi ñuy taxaw amul keneen kuñ ci soxla lu dul ñun c'est nous dans nous gis nga xam-xam yi dafa doon xam-xam yoo xam ne mu ngi ci réew mi gars yi fàttaliku leen semaine bi passée xam nga maa ngi leen doon wax affaire cag-cag ba wax leen ne tey jii dañuy teg comme noonu ma leen waxee woon pour les véhicules yi nga xam ne électrique et consort est-ce que xam ngeen ne université bi nga xam ne ñoo nekk dans la région de Mbour là DOS muy Dakar American University xawma lan te ñuy def technologie ah ñu ngi nii xoolal solar box li ma leen doon wax foofu yëpp naan leen ay dañuy indi benn conteneur boo xam ne dafay def énergie solaire ay sénégalais yu nekk Mbour ay xale yoo xam ne génn guñu de c'est-à-dire lii dafa doon seen travail de stage ñoo créé affaire bi pour wax leen réew mi mu ngi dund mais affaire bi liñ siy wax yëpp mooy lan ñii dañ leen war a jàppale
naka nga mën a amee des jeunes comme ça valeureux, des jeunes ñu lay génnal ay invention yoo xam ne xool MIT génn guñ ko. C'est comme la Silicon Valley bi ñu lay wax na laan yéen ak ñoom génn nañ lu ko ëpp. xoolal mu ngi nii prototype bi Solar Box mu ngi nii ñu teg ko xoolal mu ngi nii utilitaire boo xam ne mën na dem ci lu bari. léegi qu'est-ce qu'on en fait dañuy toog xool bàyyi mbaa ñu tàcc. il faut ñu engagé wu nom de Dieu manul ne c'est grave ñoo jël affaire bi yépp ñoo ko monté indi affaire bi kii war a defar gis nga kii defar box bi xale la boo xam ne mu ngi def génie mécanique moom moo dem régler affaire yi. am na koo xam ne xoolal génie électrique la def moom moo def câblage yi ba mu normal keneen ak keneen kii moom moo def affaire u câblage yi ak yooyu. ñu ngi def énergie solaire gis nga plaque yi lu tax parce que tey Sénégal lii dafa doon enjeu keroog bi ma koy wax yàlla xam ne xaw ma ko kii c'est un Sénégalais Wade dafa yor benn capital risque Wori Venture mais réew maa ngi nii mais naka la ñu mën a def pour bañ a mën a ànd lu mel ni nekk fi te lii fépp la ci àddina kii mu ngi jóge États-Unis mais fa mu jëm mais dafa yéeme gars yi réew mi dafa war a nekk ci beneen tempo te tempo bi li koy indi gis nga matériel bi nga gis nii mu am ay ruwam am ay articulation noonu la suñu jëfandiku war a nekk bu ko defee xoolal kii dafa am financement mu tourner kii def li xoolal lii ñu ngi ko def ni expérimenté ko kii par exemple suba ñu levé kii bi ma leen wax sànq nu mu tuddati montage bi ma leen wax 100 Sénégalais yu am 1 million mbaa 500 000 ngeen ñëw on crée un truc ñu génn ko boo leen demee ngeen xool kii bi ma def semaine dernière maa ngi ko def ci cag-cag yi maanaam véhicule électrique te loolu bi ma koy def c'était pour mën a jënd ko ñu jënd ko à l'extérieur indi ko Sénégal waaye loolu abana ñii bu ñu taxawee xoolal dañ ngi ñii la ñuy dem commander leen affaire bi ñu def ko ñu indi une expertise nationale ñu taxaw ko yéen a ngi fàttaliku ko li nga xam ne moom mooy épisode gaynde mais dafa yàqu après initiative yu baax yoo xam ne fii ci Thiès dañu teg benn centre de montage moom la ñu indi ci kaawu tata yi ngeen di gis xam-xam dem indien yi ñu ne leen duñ leen jëndal ay bus déedéet dañ ko yóbbu Sénégal parce que dañu bëgg Sénégal am technologie bi dañu bëgg tey jii mu am tey jii benn sur la chaîne de valeur ñu am ay retombées donc du ñu jënd ay bus yu pare dañ ko yóbbu Sénégal léegi dañuy dem monter ko foofu ndax ñu am ay emploi bi ñu paree ñu ne bon ok léegi bu ñu defaree bus yi ba pare ñan lañ koy jaay ñu daal di dem articuler benn système de financement avec transporteurs yi dem gis banque yi teg benn schéma boo xam ne yow mi nga xam ne da nga am juste 4 millions mënoo wan a mën a am benn bus ñu jox la possibilité nga dugal ñu jox la bus mooy tata yi ngeen di gis ñu woo leen ne leen bon léegi nañu def la desserte ñu indi benn plan pour dugg desserte bi diggante toute la région de Dakar nii lañ leen di indi desservir ku nekk fa nga nekk nga am sa bus mbaa sa tata bi nga xam ne moom mooy ñëw mais xoolal loolu mooy organisation ce génie là il est dans ce pays mais développé wuñu ko ñii dañ koy def muy seen mémoire de stage bu ñu paree defar après ndeysaan dañ fi jóge États-Unis la ñuy dem ñu jël leen foofu réew mi ñu toog di nelaw te mbir yaa ngi nii donc affaire bi soriwul kon léegi cag-cag yooyu ma doon wax box yi ak yooyu ak les bornes de kii ak énergie solaire bi mu ngi nii boo yaa ngi nii xoolal mu ngi nii des jeunes sénégalais ñu ngi nii c'est ça le pays des jeunes yoo xam ne ils sont volontaires yoo xam ne dañu xam li ñu bëgg waaye léegi naka la ñuy def dañuy toog rek bravo non il faut ñu taxaw gars yi voilà Marco je crois qu'on peut voilà ils ont récupéré un conteneur moom la ñuy defar après indi énergie solaire bi et puis voilà affaire bi mu ngi nii conteneur la ñu récupéré def énergie solaire léegi kenn dootul jël dem fële di jënd ay gasoil ak ay essence ak yooyu l'énergie solaire dañ koy pomper fii taxaw bu ko defee suba li nga nar a passe par exemple cak-cak 500 francs mën nga ko def 250 mbaa boog la nga sa mën a gagné sax xale ba koy dawal mu mën a am au lieu de salaire 50 000 nga koy jox 100 000 francs ak yeneen ay retombées yoo xam ne kenn xamul nu mu taxaw xoolal tey jii l'énergie solaire doole bi nga xam ne moom la am mais kenn waxu ci waaye léegi est-ce que dañuy bàyyi état bi moo koy def ça c'est pas l'état
c'est nous privé parce que ñun suñuy kër xoolal ñooy wax naan ngurbal nañuy lekk mbaa lii mbaa lële c'est pas l'État kenn soxloo ko nous dans nous on règle ce problème mais c'est ça li ñu am tey ci loolu nu mu tuddati ci soleil ni mu toll ay capacité yoo xam ne kenn xamul nu toll mais kenn du ci wax ñu ngi rey suñu bopp di dem Sénélec di fay ay facture 100 000 francs 200 000 francs ñu ngi fay ay trajet yoo xam ne voilà cak-cak bi dafay dem jël essence muy fay ko lu kenn xamul waa loolu yëpp baaxul ci suñu poche ndóol bi ñuy jooy yàlla jox nañu xéewal yoo xam ne kenn xamul nu mu toll mais loolu yàlla dafa pare ci yow boo fi toogee fii di ko ñaan sax mere na la waaw yàlla da nga koy sant mooy nga commencé gis nga li ma la jox nga wan ne ko xoolal jox nga ma lépp mu xam ne kii de xam na dayo bi ma ko jox waaye yaa ngi toog ci ay mbir yu mel nii defoo ko nga continuer di kaas naan dëkk bi dafa metti waaw dafa metti te les solutions là on l'a et on les laisse tomber donc gars yi mu nga quoi alors ce sont voilà tonton man de économiser mooy sama problème jaara 98 ziare naa la xoolal jaara yàlla jox na la sutura ba nga am dara gis nga am dara rek dafa doon exploit léegi nag am nga dara na nga am jom na nga am xel pour économiser parce que gis nga du problème yi nekk fii charge tant que xoolal boo doon am 200 000 réglé woo sa bopp boo demee ba am 2 millions tam doo réglé sa bopp gis nga lii xew mooy lan ku nekk da ngay am discipline ci sa bopp ni ngay toogee xëy suba ne man dama war a dem sangu ji bala may génn dem ci nit ñi waaw ak discipline bi nga xam ne dañ la ko imposer kooku sax yàlla la ci dimbali mooy tey ji da ngay xiif il faut nga dem lekk mais nit li koy avancer mooy discipline bi nga xam ne moom la utal boppam waaw nga ne man fii laa yem mais damay ñëw nag teg sama bopp beneen discipline pour mën a gën a exceller wu mooy maa ngi am xaalis du ma ko yàq parce que tey jii jël naa décision pour avancer jël naa décision sama situation tey xoolal dafay changer dakk ci kàttanu yàlla ñu ne la looy def nga ne léegi damay jël nangam commencer di ko économiser ñu ne la lu tax nga ko économiser nga ne dama am projet sangam ñu ne la mais projet boobu réy na de nga ne gaawul dinaa ci def li ma def bàyyi li ci des sax sama borom projet boobu day sotti kon jaara foofu mooy yoon bi jaara économiser dafa laaj sacrifice ak sadik tubaab branding way tubaab branding ak sadik weesu na sax sadik non il faut nga am violence ci sa bopp ñun dañu doon xam nga nit ñëpp a yam ku ci nekk da nga bëgg a noble tant que yaa ngi loo xam ne amoo géttan amoo dara da ngay noble waaw mooy maanaam yow dara waru la lépp ñu la koy jox affaire yu nooy ñëpp ko bëgg mais nag à un moment tu es rappelé par la réalité da ngay war a xam ne lii moo mën a am lii ak lii ak lii bu ko defee nga wéy ci loolu du dëgg waaw nañu kii rek KFL motivation maa ngi lay ziar bu baax KFL maa ngi kontaan jërëjëf waay merci beaucoup user 23 14 merci beaucoup waaw Damza Diop merci tonton jërëjëf Damza je king bio tàmbali tabax ba mu yàgg nga takk jabar lu la mën a yàqal waaw mais gis nga tabax dafa am solo buñ ko fustiger parce que ñun dañu war a ut koom-koom boo xam ne dafay dox mais gis nga li am solo aussi mooy gis nga tabax lan la boo commencé di tabax da nga jël li nga am nga commencé di ko investir maam yaa ngi koy dugal ci tabax donte tabax bi yeggul mais dafa am baatin toujours bu mu leen wax bu garaaw c'est que xaalis boobu yàqoo ko parce que mënoon nga dem jënd ko leneen mbaa gëmuloo sa bopp nga ne non man manuma tabax mais nga dem risquer ba am terrain nga dem ne bon 50 000 laa am nga dem jox ko benn quincailler nga dem ba ne léegi nag am naa 2 tonnes dinaa ko móol ainsi de suite xel mu ngi foofu gis nga diggante bi xaalis bu fi ñëw mënoo ko dugal feneen ci tabax bi la jëm parce que yow déjà jéng nga sa bopp tu as un projet bien identifié boo xam ne moom ngay jàkkaarloog moom chaque jour xaw ma ban soxla waaye boobu moom di nga ko ñaan yàlla may ma ba sama tabax bi gaaw a yegg xam nga da nga ko adressé prière boo xam ne dafa am lu ko jëmmal mu ngi nii autant nga toog di ñaan loo xam ne amul defoo ci dara tabax dafa am solo gars yi ak lu mënti demee utal tool nga ji
mu ngoog alors non j'ai 5 millions de xaw ma lu mu wax noonu liggéey sans boutique waaw loolu mooy lan nice waaw kaay food manque pour ñu mais banque duñ la lebal xaalis te amuloo fa compte bi tam pour ñu mën si leb xaalis mooy day fekk activité bu ko taw boo xam ne banquier bi dina taxaw gars yi banque dafay financer du financer nit activité lay financer banque dafay financer activité mooy maanaam yow yaa ngi liggéey tailleur yaa ngi liggéey maçon mbaa yaa ngi liggéey leneen xam nga banque bi naka la lay xamee mooy lii di dugg ci compte bi gis nga noonu nga leen di gisee ñu toog seen fondé de pouvoir yi seen bureau yi ak ordinateur bi seen wet loolu rek la booy ñëw di wax ak moom mu ngi interroger bi sa compte li ngay wax yëpp déglu ko mu ngi xool compte bi parce que compte bi mooy firndeel lépp compte bi mooy sa rajo xoola boo demee ci docteur yi ñu defal la radiographie docteur bi taxaw di xool loolu mbaa analyse mu ngoog c'est infaillible parce que loolu c'est du dur li ngay wax yëpp intéressé ko nga ñëw naan waa sama liggéey dafa dox dafa lii déglu la xoola compte bi lay xool bu xoolee compte bi mu xool gis nga ni muy def noonu di yéeg ka wàcc mu xam yow est-ce que sa liggéey bi liggéey bu jaar yoon la ndax liggéey bi am na potentiel ndax liggéey bi dëgër na ak naka la structuré wu ban jour ngay verser ban jour nga doo verser ñaata fan ngay toog te doo verser ainsi de suite loolu lay xam loolu lay interroger si loolu nag lay sukkandiku pour ne kii dinaa ko lebal mbaa duma ko lebal ak loo mënti indi bul ko indil nag këritu kër parce que soxlawu ko yéen da ngeen defa et puis dafa am benn affaire bu grave boo xam ne toujours nit ñi pour bañ a ndax ñàkk xam psychologie banquier boo ko indilee mën nga ñëw soxla 2 millions nga indi ko këyitu kër boo xam ne 50 millions lay jar mais moom intéressé wu ko moom xam nga lan moo ko intéressé 2 millions yi mu lay jox est-ce que mën nga ko fay parce que kër gi bëggu ci dara xoolal kër gi maa di taali kenn la koy soxla mooy tey ji bu fekkee ni jël na kër gi nga dem fayoo mu dem jaay ko te loolu bëggu ko ni nga ko bañee noonu la ko bañee loo tax boo gisee banquier nga ñëw naan non dañu bazarder kër gi banquier du agent immobilier gis nga boo ko leb bu la lebelee 2 millions fekk na yow da nga indi kër goo xam ne 10 millions lay jar gis nga moom yoo nam nekku ci boo demee ba fayoo xam na muy def day oo benn courtier ne ko jaayal mu kër gi courtier bi bu ñëwee ne ko 5 millions laa ko jaayee mu ne ko baax na yoonam nekku ci moom l'essentiel na am li nga ko fay li nga ko amel moom na ko jël jeex na le reste c'est pas son problème donc banquier du agent immobilier loolu tax da ngeen koy def seen xel ngeen xam psychologie banquier naka lay doxee banquier li mu soxla mooy liggéey boo xam ne day dox mu mën ko évaluer mu mën ko tracer bu boobaa dina mën a jëflante ak yow mais dama am fële benn terrain mu bëgg banque bi abal ma da ngay uti benn courtier mbaa agent immobilier bu ko defee waaw comment peut-on contacter ce monsieur man maa ngi nii léegi da nga may def appel kii nu mu tudd li ñuy wax abonné xaw ma da ngay abonné sama kii après léegi mën naa la mën a jox sumay coordonnées incha allah parce que ma ko joxee ni souvent dañ koy effacer en fait ban business laa mën a def ak 200 000 Casamance laa nekk mais Dakar laa dëkk je pensais si miel citron waa léegi jàmbaar dama lay tontu ci lii xam nga yaa ngi mu poser question loolu mooy yow sa conscient mais gis nga sa subconscient mooy wax gis nga bii mu mujjee xoola fi mu mujjee je pensais si miel ak citron gis nga miel citron boobu comme ça xel a ngi si doxalal loolu lu leer laa la wax waaw comme wax nga ba pare yëg si nag ne ma miel citron seet ko delloowaat naa la question bi seet ko xam nga loolu yëpp pour wax la lan jàmbaar nu mu tudd voilà Iser 1807 waaw xam nga business comme ni may wax toujours du ma ko tàyyi di ko wax gëm leen seen idée gis nga idée dafa yéeme da ngay gis koo xam ne day xëy dana naan xoolal mu ngi commencé def restaurant mu ne non man événementiel laa bëgg a def Chadi voilà Chadi l'Algérien voilà lem sama benn waay fii moo ne ma benn Algérien bu ñu dëkkal fii moom lem rek la bëgg ak citron xam naa yow boo ko gisoon sax mais voilà xoolal loo gis rek yàlla def na ci ngañaay def na fa sutura def na fa xéewal mais ku nekk dafa am loo xam ne moo lay aiguiller moom ngay dund mooy li nga xam ne moo nekk si yow waaw am na ñoo xam ne tey ji événementiel rek lañ bëgg def am na ñoo xam ne restauration rek lañ bëgg def am na keneen koo xam ne je sais pas voilà ku nekk ak sa mbir
mbir moomu nag il faut nga koy topp mais boo amul idée ça veut dire que yow mais mënuloo indi benn valeur boo xam ne société bi soxla na ko te xaalis moom la nit ñi soxla mais xaalis day fekk nga joxe dara pour nga mën a am xaalis mais boo amee xaalis xaalis kese vraiment xanaa nga dem gisi keneen ko am idée ngeen ànd mais xaalis bi moom il faut nga def ko ci idée loo tax toujours damay bëgg pour que yow sa idée mu doon vraiment bii jóge ci yow après léegi nag ñu discuter ci comme ça ma mën la jox xelal la tuuti meilleur investissement pour les jeunes mooy ban sëñ Fallou maa ngi lay ziar bu baax croire à ses rêves et persévérer chaque jour waaw Dia Saliou loolu la de wallahi Dia Saliou t'as raison sans discipline indi ma Dia Saliou bi sans discipline on va nulle part dëgg gu wér peng wallahi waaw vraiment ñu ngi vraiment gërëm ñëpp parce que lii la taxawaay la rek vraiment ak xër yàlla na yàlla barkeel yëpp alors l'as du bio je suis des produits halieutiques que pourriez-vous me conseiller pour mieux vendre gis nga yaa ngi ci produit halieutique bàyyil sa xel ne liggéey bu nekk xam-xam moo koy doxal te xam-xam bi paasewul xam nga man maa ngi fii man nekkuma ci halieutique yow yaa nekk ci halieutique dama lay ñaan gënal ubbi sa bopp gënal am jàmbaar gënal ñemee la ngay dund ci ay problème ci ay difficulté ci ay jànkonte gis nga foofu lu bunt bi ne di nga ci jàng loo xam ne jàmbaar yaay xam fan le produit moins cher fan le produit baaxee di nga xam fan la ñuy jënde di nga xam ñay jaay lu baax fu ñu ne ak yeneen yoo xam ne da nga ko dund googu nga ko dund loolu mooy xam-xam bi nga xam ne question bi nga ma laaj moom la lay tontu gis nga xam-xam bi bu bëttee mais di nga dem ba jaay fu dara newul lu leer laa la wax xam-xam gaa yi xam-xam ut leen ko xam-xam ki ngay gis fii mu doon un tailleur gaa yi di ko rang xam-xam la koo gis tey business am di dox xam-xam la moo ko lal dafa xam mbir yi nu mu tëddee dafa xam mbir yi lan moo koy dawal ci suuf ci loolu la téye mu nekk ci mais du ay mbir yoo xam ne mu ngi nii yooyu dafa underground loolu tax xam-xam rek jàmbaar xam-xam rek alors léegi bu dee agent immobilier même chose léegi agent immobilier kañ même chose xam-xam rek jàmbaar xam-xam rek boo defee benn dossier 2 dossiers nga jëflante ak ay nit kii dafa am kër mbaa kii dafay luye kër nga nekk si diggante bi mais loolu yëpp xam-xam la xam nga ñii di jënd